أذكر الله حسن الورى بانتفاعي بكتاب ساخ الحداد بانتفاعي min azbi hubbil xadim. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi ngi ciy leeral ñibbisig sëriñ Touba fii ci Sénégal ginnaaw bi mu jugee Mauritanie war a dem ci yeen Jolof ak na mu fa nekkee woon ba ni mu fa jugee dem Njaareem. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu anhu nee na ci atum 1325 dëppook atum 1907 ci atum tubaab ci guddig gàmmu ga doonoon guddig àjjuma ci la Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu bàyyi ko Ndar ñëw xumaag ci sëriñ bu mag bi mu ñëwee indil na ko bataaxal buy wane ne gouverneur français yi may nañu sëriñ Touba mu dellu ci am réewam. bi ko maam Cheikh Ibra Fall àggee xibaar bi ci la sëriñ Touba tàmbalee waaj yoonu Sénégal. Cheikh Ibra Fall it jàppale ko ci defar ay bagaasam ak waajtaayam ngir dellu si ci réew mi. sëriñ bi daal di tàmbalee di tàggatoo ak waa réew ma ba ci àjjuma ji ja topp ci gàmmu googee dëppook fukki fan ak juróom-ñeent ca weer wa ci la borom Touba di soog a bàyyi ko këram ca Mauritanie wuti yoonu gaañaar muy yoonu gaaya nag ab dëkk la bu nekk ca wetu Dagana féete ko ca penku ca wetu càmmooy gi te dex ga romb na foofa. bi fa sëriñ Touba ak seen nag fekk booba waa gaaya ñi ngi soog a yeesal seen jumaa ja ñu sàkku ci sëriñ bi mu julli ca jumaa ja ngir ñu barkeeloo ci moom. sëriñ bi ànd ak seen imam ja mu tudd sëriñ Maxtaar Saw ñu def ca jumaa ja mu julli fa ñaari rakkaay ci njalbeenu waxtu yoor yoor ba sëriñ Touba jógee foofa nag ci la jéggi dex gi wuti Dagana. sëñ Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi nekk na Dagana ba ca bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñett ya di bisub samedi mu soog faa jógee jël bato jëm Ndar ci waxtu tisbaar. diir bi mu def Dagana yépp nag sëñ Mat Lamine nee na waa dëkk ba ñoom ñépp dañ ko doon ganale guddeeg bëccëg te buñ ko daan ganale ci guddi gi daan ko indil ay xéewal dañ daan yor làmp yu leer naññi. bi sëriñ Touba gisee ni xéewal yi bare ak làmp yu leer yi ñu koy taalal ci guddi gi ci la wax ne lii de mooy la ma doon wax ci xasida ga ma tënkee woon walillahi mulku samawati wal ardi ba ma nekkee Daarul Mannaan te mooy la ma fa mujjee bind mooy li muy wax naan diftul karima wa ataaba lil xiraa wala azalu kasiraaji fil xuraa. sëriñ bi nee na gane naa yàlla mi aji tedd mu ganale ma ngan gu dàq ci gan yi te dëkk bu ma mën a nekk dama fay mel ne ab làmp. kon teraanga jooju waa Dagana doon teral sëriñ Touba lu sëriñ bi bindoon la ci ay xasidaam lu jiitu muy dem gànnaar. mu ne bi sëriñ Touba jógee Dagana ci bisub gaawu ba mi ngi àgg Ndar ci guddi ga ba mu àggee Ndar mi ngi daloon ci kër Cheikh Ibra Fall def na fa ay fan soog faa jógee dem Louga. ba mu demee Louga it mi ngi daloon ci kër ku ñuy wax Alaaji Masamba Soxna. jamono jii sëriñ bi nekkee Louga nag ci la yebal lenn ci murid yi ñu dem Ceyeen sancal ko fa kër bala mu fa agsi. bi sëriñ bi jógee Louga ci la daal di jaar ci dëkk bu ñuy wax Gaañax foofa nag fa la fanaan ci seen jàkka ja fa la xabrub seen wàlli yoo nekk. nee na bi sëriñ Touba jógee Gaañax googu ci la dem kër sëñ Daaru Asan Njaay fa la yendu fanaan fa xëyaat fa yenduwaat fa soog faa jógee nag dem Kokki. ba mu àggee Kokki ma nga daloon ci kër sëriñ Madu Maam Jóob mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Touba radiyallahu anhum. bi sëriñ bi jógee Kokki ci la dem ci dëkk bu ñuy wax Duriga ci kër Madul Samba Diop mi maami Cheikh Mouhamadul Murtada Xaadim Rasul radiyallahu anhu. ba mu fa jógee nag ci la dem ci dëkk bu ñuy wax kër Basin ci kër sëñ Madu Amin Taxuma Diop foofa nag sëriñ Touba fa la bàyyi ko dem ci yeen Jolof te lii lépp kat ci fan yu néew la ko sëriñ bi dox. sëñ Mat Lamin ne sëriñ Touba mi ngi àgg ci yeen Jolof ci njëlbéenu weeru rakk ji gàmmu ci atum 1325 dëppook atum 1907. fekk booba taalibe yi sancaloon nañ ko fa kër muy barab bi mu njëkk a sanc ci Ceyeen tuddee kër gi Daaru Rahman. nee na sunu borom dimbale ko lool mu nekk fa nekkin wu rafet mook ay taalibeem mbirum di gën a yokk saa su ne aw doxinam di gën a jub foofee ca Daaru Rahman fa la nekk ci atum 1325 ba ci atum 1327 di atum 1909 ci rakkaati gàmmu ga wala ca maamu koor wa ci la sëriñ Touba dem ci wetu soowu ga lu tolloog 1 kilomètre tuuti rek sanc fa beneen barab tuddee ko Daarul Xuddoos. nee na foofu ci Daarul Xuddoos it mbirum sëriñ bi daa gën a yokk na ma la ko waxee woon rek fu mu nekk fa nekk rek tayam ju ne day gàcceel démbam ba ci bisub àjjuma
ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ci atum 1330 dëppook atum 1912 ab liggéeyam mat foofa ci Ceyeen Jolof mu war a faa jógee dem Njaareem. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na doomi sëriñ Touba jii di sëriñ Abdoulahi Mbàkke muy sëriñ Abdou Borom Dër bi mi ngi gënee jamono foofu ci Ceyeen Jolof ci weeru baraxluwa wala ca weeru koor wa ci atum 1327 dëppook atum 1909. sëriñ Mouhamadou Lamine nee nañ ma de moom sëriñ Abdoulahi Mbàkke bi mu gënee àdduna sëriñ Touba daa bind turu Abdoulahi ci aw kayit yónnee ko taalibeem bii di sëriñ Maxtaar Bintaloo mi nga xam ne mooy nijaayi sëriñ Modou Moustapha Mbàkke ne ko na ko tuddee Abdoulahi. sëriñ Maxtaar Bintaloo defee ko noonu ko sëriñ Touba waxe. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na léegi nag dégg naa ñu bari di ko woowee Abdul Aziz xaw ma nag fu ñu jëlee tur woowu donte sax xamees na ne Al Aziz ci turu yàlla yi la bokk waaye nag sëriñ Touba moom Abdoulahi la ñu ci kayitu min xayrin sina'in nahwi man xalawni min alwara bin xitaa'i